alaykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen yeegwaay ba kawe, di leen baalu àq nag, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci yàlla bur bi yàlla nañu yàlla defal jàmm, di ñaan tamit ci at mi nga xam ne tey jii mooy aju weeru kat rajo bi nga xam ne ci lañ jóge, lépp luñ ci jàmm yàlla nañ ko yàlla nangul, te yàlla def dal ci Sénégal, def ko ci àddina bi yépp nag, rawatina nag suñu dëkk bi ñu dëkk muy Gént gi néew. Bi loolu weesoo man nag man may mari Wadd, ñu gën maa xam ci Ndiaye Wadd, ma nekk trésorière bi nga xam ne maa nekk ci mouvement ngi ñëw jëm ci kanam. Ñu ànd ko suñu présidente Safiatou Kadute La Lyon nga xam ne mooy président bi, présidente bi nga xam ne moom moo organisé li yépp, li yépp moom moo tax. Ñu ngi jëm ci kanam muy samedi bii di ñëw ak dimanche, mën nañu xam 72 heures bi tey lay commencé, ndax tey di nga gis yëpp 72 heures bi la bokk. Kon tey la mouvement bi di commencé ay liggéeyam. Ñu commencé tey nag di defar ay céréales, tey defar nañ lu mel ne defar nañ cere, defar nañu sànqal, suba ak jàmm dañuy defar mboq bi, defar nañ tamit eau de gel, soo pare naa la woon eau de gel bi. Li yëpp mouvement bi ñoo koy liggéey. Karaw laa nga ne tamit ak caagiri bi, li yëpp dañ koy defar pour jàppale jigéen ñi rek, gàncax gi rek lañ ko liggéeyee. Jéggiwuñu seen ndaxte dañ ne kat balaa ngay dem ci toolu jàmm nga bay sa tool. Comme que ñun lii la ñu xam muy dugub mboq, moom la ñu xam, moo tax ñu jëfandew nii. Mouvement bi nag bañ ko créé ba léegi chaque année ñu def 72 heures. 72 heures bi nag wax dëgg yàlla suñu présidente jàppalañu ci ak waa diaspora bi, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp seen loxo. Ñu ànd noonu ñun ñëpp nag. Foo xoolee tey jii Chérif, quartier bu nekk mi ngi ci biir mouvement bi. Mouvement bañ ko créé amul politique, dañ ko def rek pour jàppale ngi doomu ngin gi néew yi. Boo xoolee waa Kamagne, waa Farba, waa Thièl, waa Waalo, quartier bi nekk ci ngin gi néew yëpp ñu ngi fii. Waa Ndengaleer, waa nuñ koy waxati waa Faas, ñëpp ci lañ bokk ci mouvement bi. Moo tax ñu ne mouvement bi amul couleur politique, dañuy liggéey rek ngir soqali suñu dëkk, soqali jigéen ñi, ndax neen jigéen mooy lépp. Lii moo tax mouvement bi jóg. Kon nag Chérif, nga gën a jël kii rek, céréale baa ngi nii, mboq maa ngi nii. Ñu ngi nekk ak suñu tamit suñu maam nekk tante ci ñi muy Adja Nenn Diouf. Mouvement bi kanam la rek, dem na wuti ko indi la. Même ay financement mi ngi am ci biir mouvement bi. Kon nag na wóor na lii dañuy ñaan yàlla rek, yàlla na ko yàlla jàppale. Ndaxte nee nañu nag kenn mënul bëre, ñaar mooy bëre, il faut que ñu jàppale ko. Parce que li mu def nii yaakaar naa yàgg depuis 2013 ba léegi mouvement bi du dund ba léegi, bu fekkoon ne ay caaxaan rek la mouvement bi fay na bu yàgg. Mais lii mooy wane ne mouvement bi ñu ngi dund ba léegi. Mouvement bi nag couleur politique dama la ko wax Chérif, amu fi. Ñun liggéey rek lañu xam, liggéey rek lañu xam, naq jëriñu. Dimanche bu nekk ñu ñëw fii defar suñu ordre du jour baa ngi noonu ñu defar. Yooyu yëpp dañ ko bëgg a def ci journée bi lañ ko bëgg a exposé. Parce que ordre du jour boobu ñun ñoo ko defaral suñu bopp. Lépp consommé local la ñuy wax. Lépp ne ko dafa à la doome. Ndax dañuy assobé, suñu président daf ñoo jox ñu assobé. Ñun ñëpp wax dëgg yàlla gis nañ ci jàmm rek. Kon nag mouvement bi dañuy ñaar rek ñu jàppale ñu nag, dooleel ñu. Parce que nee nañu nag doolee du benn nit mooy kii. Il faut que partenaire tamit ñëw dooleel ñu, jàppale ñu. Ndax loo xam ne ay jigéen ngay suqal ko daw di ko wuti, kon nag il faut que ñu jàppale. Fii il faut que ñu jàppale ko. Ndax doomu ngin gi ne rek ñoo fi nekk. Département ngin gi ne rek ñoo fi nekk. Boo gisee lii mu am, il faut que ñu jàppale ko ci indi ko dooleel jigéen ñi liggéey. Chérif loolu am so.
donc explorer développement géo tay dañu am contentement bu mag ci fi ci bisu ki nga xamné ni moy la diva di Safiatou Kanté nek président de mouvement gi ñu no ci kanam nek jigen ju man goor jigen ju jambar man di sama nit di sama lepp di sama dom ndax yaay mo nek sama ndike nan di man koy ñaanal yalla na yalla yok ay leeram fam teud yalla yeesal jéggal ci mom ci bark sayidina mohammed nekkon nako baax kon sama tay bu ñuy am taxaway fi ngi neew ci ligne bi ñu bet na ñun xam nañ ko bu baaxa baax xam aussi fam joggé dañ koy ñaanal ligne initiative bi muy def yalla gëna jëm ci kanam gi ngi neew ci kanam gëna jëm ci kanam da ngi neew ci kanam wax deug yalla dama leen koy wax toujours day nek mouvement bo xamne ni c'est apolitique gi ngi neew yépp la bool gi ngi neew yépp la ëmb man ma ngi ci biir ci la bok ñi def nak lu am solo ndax ko xam soxna mbéen xam ko ci développement xam ko ci transformation xam ko ci li suxali dëkk bi té soxna sama mi ci la nek té so xolé table bi dama dugg sama xol fedd da ñi gis brise de maïs ñi gis sankal fi gis cake à base de mil à base de riz hein machallah muy lu am solo kon do ñu koy ñaanal lepp lu mëna yaana man deewen luko raw lim bëgg ci ñu ci kanam mu dem ba raw ndortam da inshallah dina am pantane ko nak ciow ci bis bi ak bis yi melni rawte na mom mi ko def nak muy Safiatou Kanté di sama nit di sama lepp machallah di sama sister lool mom yalla ko dogal kon bok ñu koy ñaanal fan gu de wër mu égg ci jamm di wax na né gi ngi neew yépp dañuy baye xel mu mag yi ro ci kanam ci duggal seen loxo da ñaar ñi ngi neew rek la kon bok chérif contane nañ lool dañ nekk ci yoon ni sax ne kon liñ togg lepp jeex ndax suñu jaron nañ ko mouvement bi jaron nañ ko ndax lepp lu yok ngi neew ñun dund loxo ci biir da ngi neew rek lañ gëm jërëjëf chérif contane nañ togg nuyu ñepp rek nak ma sha Allah. Si vous nous le permettez, je ferai l'économie de l'ordre de préséance pour m'attaquer directement à la tâche qui m'est confiée. Ferai-je ou devrais-je même dire, aurais-je le courage de prendre la parole devant ces six brillantes autorités? Une grande interrogation, mais je trouve la réponse dans la force d'âme que je tiens de mon maître Terence qui disait « Homo sum est puto nihil, humanum nihil alienum non esse. » Comme je suis homme, rien de ce qui est humain ne doit nous être étranger. J'ai cherché et recherché dans mon trésor sensationnel, mais je trouve que mes mots pleurent d'impuissance pour exprimer ou extérioriser mes sentiments. Des sentiments ô combien énormes, ô combien attristés pour dire notre satisfaction, pour dire notre contentement à l'égard de toute l'assistante ici présente, mais aussi à l'égard de cette grande Amazone, cette grande diva, qui est Sophie Kanouté, que je vous demande d'applaudir très fort. Mouvement bu am solo. Mouvement bu xamanteni à travers ses activités, à travers ses œuvres humaines, ne sont l'efficacité guinéo et dans la région de Kalo. Mo bëgg ngeen tatouat mouvement bu baaxa baaxa baax. Xamanteni kenn dootu ko présenter ci dëgg bi, ñu ngi ni tok.
autant de notables mon guiné pour compter pour relever beaucoup de défis muy seigne bara ci sama mag ñu bok nday ak bay mako nuyu bu baaxa baax diko jox wacc wayam di nuyu mbollem ku fi tew te avancement guiné rek ñor la te yakar na tay ji ku fi tew rek jëmmal guin guiné mo la taxat yow fexé aussi ba mouvement guiné ci kanam gëna ñong à travers des activités, à travers des panels, à travers des rencontres intéressantes, yéne ngi en tout cas bay sen war bu baakha bax digeen ñoy géré kuri te tay ji mouvement gengi new ci kanam woneti nañ sen bop à travers justement la 5e édition ma bëggon ngeen tatu sen bop bu baakha bax ma xol véritablement vous le méritez parce que tamit digeen loy def bolé wo ko ci yakar na du soti ñom ñoy xorom ci tin sen cheikh xorom ci tin buñ koy wax ñom ñoy jigen ñom ñoy ne ci kër yi les femmes au foyer elles sont dans les bureaux partout dans tous les domaines d'activité ñu ci bay sen war bu baaxa baax kon gatché nga la ma yeen jigen ñi ma sha Allah mouvement bi nak dafa nek mouvement bo xamanteni mouvement de développement la ñu créé ko en 2013 vous me permettrez et là je suis en train de faire l'économie, le parcours exceptionnel et radieux de ce mouvement. Ba nga xamné yexi nañ fi muy 2023. Voilà, cher, une décennie, 10 ans d'existence. Ñuy gorgorlu di bay sen war ci li nga xamné moy développement gëgëne parce que dañ ñu charité fukki at ñuy jogo ka daanu. Toujours avec la diva, cette grande Amazon, cette lingère, très rompue à la tâche et dévouée pour le développement de sa localité. Moussa Fikanouté. Andak ni nga xamné moy sunu yaay yi. Véritablement muy liggéey bu mucciay bo xamné ni ngui koy def te olof daf né ku xol da nga gis ku lamb da nga daj waye ñi li ni def ku xana nga ndok nga nek guma wala nga baña xol waye li ñuy def ci gengi ko na tablé ñu né ndax ñun da ji nek mouvement bo xamanteni dañ koy créer ni rek pour ñuko ñen ñi défé créer pour créer ñu né dédé ngén ma ñu dégglo tout ci s'il vous plaît biñu créer mouvement bi dañu def ay séance de ñu am ben objectif bu clair un objectif bien défini bien ficelé kon mu dalay won ni ñi xam nañ fa ñu jëm neku ñu xamanteni dañuy lambat lolu aussi il faut aussi nit ñi bu ñuy dem ñew fi tok terus et du saint ñu né ndax fukk la dedet ñaar fukk la dedet ay ñenti témèr juroomi témèru jigen jot nañ leen considérer juste ci biñ créé mouvement bi en 2013 lolu yaakar na amna solo ñu né ndax ci lañ ñam dedet ci biir ñenti témèr yoyu mu amaat ñaar fukk ak ben ño xamanteni dañu présenter ay légions cancéreuses. Le mouvement les a prises en charge mu jigen ñoo ñu non là je crois que lool amna solo ngeen tattu wat bu baaxa baax ndax ca la ñam dedet ñu formé wat ay sage femmes ñi liggéey ci walu l'hôpital yi fajj ca di def luñu wax renforcement de capacité ndax ca la ñam te loolu ci département gëngi ne bëpp lañ ko def ndax ci lañ yam dedet en 2017 3 ans ou 4 ans après légui nak ci lañ ko structurer ñu nak taxaw le nak il faut ñu out liñu xamné moy récépissé gën ko yonal suñu liggéey bu baaxa baax gëna ñongalat suñu activité bu baaxa baax légui nak pour ñu structurer ko il faut mam une présidente am ku koy jappalé ci liggéeyam moy le bureau exécutif du mouvement té ñom ñep ñi ngi fi tok ma bëggaan ngeen tàccu bu baax bureau bi ndax olof daf ni peccu liir su ndexe ndey ja jàpp ca wag ya su fi buñ ko baaxoon moom kese du ko mën c'est parce que derrière elle il y a des femmes rompues il y a des femmes dévouées c'est des amazones ay bañkat ay jàmbaaru fokk tëdd comme nañu waxee jàppale ko bu baax a baax ba tey jii ñu yegg si fi ñu yegg si muy la 5e édition nekk l'année 2023 loolu yaakaar naa ku yaafus mënoo ko kuy tëdd sa kër di nelaw mënoo ko te ñi ngi gis ñëpp dañoo yor seen activité corollé ko ak la vie du mouvement là am ay jeunes aussi yu dynamique
mama mi ma wëggeen tàcc ko ma ko baax a baax am ndax ca la ñu yem dañoo xuusandi encore dugg ci le milieu scolaire et là je parle sous le contrôle du directeur de l'école Mako de Bar et de Farabougou appuyer leen considérablement en matériel scolaire danañ ko élargir un peu partout à travers les communes mais voilà les deux écoles qui ont été servies en matière de dons scolaires et de matériel scolaire en 2020 ko ne xam na li fi xewon mbass mi donc on a observé une petite pause pour djema ñongalat liguey bi suñu yaay tok ndaysan ñom ñep ñu recro ko wiew ci sen propre activité di xalaat di djema gëna xol li nga xamné buñ ko défé mouvement bi dana gëna jëm ci kanam tayit yakarna mi ngi dox yakarna d'accord ngeen ci lima wax mouvement gay ñew ci kanam mi ngi dox voilà machallah en 2022 mu am li ngeen gis ni c'est des produits consommables c'est des produits c'est des transformatrices ñoko def te lolu c'est grâce à des formations c'est grâce justement à l'activité sans relâche de ces femmes là ñomit engagé wu pour en tout cas fexé ba en tout cas gengi new mën di gis bofam ci lu bari djegani wuñu djeganetuñ ko ndax la cette transformation là dafa melno kon lolu amna solo donc ñi buñuy wax des femmes de développement mouvement gegi new ci kanam ñoo tax ñuy wax machallah ndax ci lañ yam école CM Abu Diaw bi aussi appuyé nañ leen bu baaxa baax ci li nga xamni mom moy sen KSC dans le cadre de leur activité la couverture maladie universelle ñu jël ci lu tollok téméri nit de tout bord confondu jappalé len pour ñu jëma gëna ñongal senu wërgu yaram lool aussi je crois que c'est grâce au mouvement en 2023 moy cette année moy la 10e année et qui coïncide avec la 5e édition du mouvement gëgëne ci kanam ñu jël des formations d'ophtalmo en ophtalmologie ay ophtalmologue ñew saytu ñi nga xamné ñom ñoy ces grandes dames là plus de 150 personnes demb ak tay ji yakar na légui ñu jégué témer nit yu ñu consulter et ceci grâce au mouvement gengi ñew ci kanam également buñ paré dañ lay jox ay lunettes wax nañ ko légui ay formation aussi ñukoy def de transformation de en produits céréaliers avec l'économie de la vie donc la présidente wax nako légui gis nga mouvement gengi new ci kanam aussi yamul ci li ngeen gis ni rek sous vos yeux appui aussi des aux mosquées ci djuma yi ci daara yi aussi ñu ci duggal sen loxo bu baaxa baax domaine de vie mouvement gengi new ci kanam ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax di la jox sa wacc way non la ñi nuyu aussi toutes les autorités les notables avant tout ci tungu madame la maire mo am empêchement bo xamni ni da ko teunk ba wangal mënul won ñew fi mais mom mo amone yene ñew présider ko donc gungé len ba nga xamni da fay jeex ma ñewé ci tamit benen titre muy en tant que conseiller municipal mais également en tant que président de commission santé mais lool yépp amna solo mais dama fi ñew en tant que nek petit frère madame la présidente du souf comité xeyna li bu ko defone campement rek ñepp ñew mais dafa wané ni avant tout campement la deug mais gengi neew ñoko bok donc ci lolu di nuyu président diaspora bi muy sama tonton Abdou Kanouté di nuyu aussi représentant Mamadou Faye di monsieur Pa Bakary Sey di nuyu aussi représentant marraine bi Maymouna Diallo muy Fadilou Diagne di sama frère di nuyu Mama Khady Kane di nuyu aussi représentant monsieur Alpha Adissi di nuyu représentant aussi honorable Moustapha Ndiaye donc monsieur Faye téwal ko fi di nuyu aussi le président du mouvement MDR muy Mamadou Sow di nuyu tamit l'association des femmes leaders nek fi ni nek ay femmes de développement ma ngi lay di nuyu ku ci nek mais également di nuyu monsieur le modérateur di sama tonton mais di nuyu sama prédécesseur monsieur Kassé nga xamni ñepp naw nañ ko ci présentation mais également ci cadre yi nga fait
ci tew ko ci nek ci titram ak qualitém. Donc di jallé di remercier au nom du madame la maire le mouvement gengi new sa kanam may wax ni li yéne ngi koy défal non seulement askanu mais yéne ngi koy défal le conseil municipal parce que si liñ fi jotta jangat légui li nga xamni mouvement bi mi ngi koy appuyer gis nañ ni mi ngi appuyer ci walu éducation di joxe ay fourniture scolaire gis nañ ni mi ngi appuyer au développement ci par rapport ak transformation céréalière mi ngi koy appuyer mais bi sepp solo muy santé nga xamni soxla bu nekké ñaar dafa fekk wër gu yaram jall muy mi ngi jappalé santé dem ba légui ñuy gis ay consultation non seulement gratuite mais également nga paré ñu offrir la ay médicaments té lolu ay moyens mo koy def sofi mënon nako def ci ay lenen ludul askan wi donc lolu ñi ngi remercier au nom de madame la maire l'association mais également à tous ses membres ak képp ko xamni japp na ci de près et de loin xamal len ni ko madame la maire néna lolu mom ngeen ko defal parce que mom moko warona def di len wax ni li moy développement li moy participation communautaire nit so bokké ci dëkk do xaar ak ñi jité dëkk bi ño wara def mais ku ci nekk dafa am rôle ak responsabilité bi mu wara def manam lepp lu mëna dimbalé askanam waru ci xaar ben autorité mom mo wara juk diko def di len bayilo xel sofi mi parce que li du politique li développement la li ndimbal la participation communautaire la te fi lañuy xaar bép leader fi lañuy xaar bép présidente mouvement wala président mouvement laajul rek bu politique joté ñepp juk bu politique jéxé ñepp tok da fay laaj askan yu dañ leen di soxla ta japp na ni sofi fim tek tankam mom ak tonto abdou kanité nenañ gengi new sa kanam mais man après dama nan gengi new sa kaw parce que dem ci kanam mo lay yobbu ci kaw li yeen ngi koy def di ngeen ci am yalla mais aussi di ngeen ci am nit ñi parce que kenn xamul ñaata doomu adama demb ak légui j'aimerais bien avoir les chiffres ñu fi jaar def consultation parce que lolu da fay bax ñu capitaliser lolu wané ni mouvement bi dimbalé na nangam askan ni mouvement bi lim dimbalé nit ñi ci walu fourniture scolaire lolu kenn mënu ko ko fay mais également di la wax ni campement fier na ci yow gengi new fier na ci yow pour lan parce que service à la communauté bi nga xamni yang koy def ba légui madame la maire Yalla ko def ni ko def.
ndax lutax ma len di geureum ndax coiffeuse fuñu nekké ben ñu transformatrice lutax mënu ñoo nekk ben ñom ñu xol né ngin gi néw ben la ñu né lañuy xajjo di nekk ay fukk nañ nekk ben bu ki mëne li ké mënu lé ki mën li jangal ké ka mën lé jangal ko ngin gi néw dina jëm ka kanam dembu ñom ñoo fi yendu and ak sen présidente muy Maratu Diallo ngeen taccu mako bax fekk ni ci salle ndax lutax lolu ligay dafa metti nga jël sa xam xam nga damay ñew jox len ko koku dang koy sante gërem ko cheikh lolu tax ma sante ko gërem ko fi ndax ñi ma andal daruma len sante ndax ñom sen ligay la ñom ñoko mom kiñi andal ñoo fekk ci koku lañu wara sante gërem ko bu baaxa baax sofi ma ngi koy sante sa tour diko gërem sa tour ak ay ñi ma andal ñep mu ñom bugguma ak ñi délégation mu andal ñep bi lolu wesso nak ma ñew nak suñu liggey bi nga xamne mom lañu liggey ndax nit ki bo ande ak mom ñu ne walaf ñay ne and bu yagg deug la ñi and ak mom depuis 2013 ba légui sofi nak yamul ci ñu and ci mouvement bi rek ndax cheikh wax nga ko sa commencement wax ne nga mouvement bi bo xolé doomu dekk bi yépp ngi fi ñun bu ñu ñew di liggey parti politique dañ koy tek falé dañ na mouvement ngi ñu ñew jëm ci kanam ku nekk am nga fofal mais dañ koy tek falé bo ñew ci mouvement bi rek lañu yëngatu ndax sofi loolu lañu yaré lolu lañu nampatalé ndax mën na wax man fima taxaw ni sama âge wessu won na ci li mais sofi jaral namako ndax jël na lu reuy denk mako depuis 2013 ñi and muy metti depuis 2013 ñi and muy metti mais yalla def na lim ci yaakaroon yalla def nako tay ndax and bu tassul bo ba tay di gënd dem ci kanam kon sante yalla la sofi mënu ma wax parce que mbay kasse wax na fi lim fi liggé yépp ci ngeen gi néw dañuy bayyi fof ñoo présenter suñu produit yi nga xamne mom lañu liggéey ñun ñoko liggéey ñun mouvement ngi ñëw jëm ci kanam ñi ay jigen rek bi ngeen xolé ci côté bi def nañ fa araw ñaari araw mi ngi fofu amna araw bu sew bi mi ngi nonu amna araw bu dijji bi amna araw bu sew bi mi ngi ni fa defal rek ah cheikh yaangi tagge mbokk bi wante bi tamit amna solo bi lolou wesso tamit def nañu ciéré ciéré baangi ni ki limu tu li ko gisé ni boko soté ba def ci liñ ci wara def rek boli bi day fess wallahi cheikh ñun ñoko défar ñun doomu ngin gi neuy ñun ñoko défar muy mouvement ngi ni na jëm ci kanam ñu ñëwaat ci benen côté bi ñu défar ay cake ñu tuddé ko matlem am défar nañ bu mbokk bi bu mbokk la bi bu mbokk la ciéb baangi ni bi tamit ciéb lañ ko défaré cherif bi ciéb lañ ko défaré ñu ñëw ci fofu ñu ñëw ci sankal bi tamit ñu ñoko défar suñu bop sankal baangi ni kon li yépp ñun mouvement ngi ni ñëw jëm ci kanam ñoo tek ko défar ko ya mañ ñu ñëwati encore ñu ñëw ci mbokk mi nga xamne cheikh moko mom la gëna bëgg mbokk mi dafa am ñett variété ci biir mbokk bi amna bi nga xamne dafa sew amna bi nga xamne dafa sew mom itam ci mbokk bi la joggé bi mën na sombi mën na laax amna bi nak cheikh xolal bi bo manké ciéb mën nga togg sa ciéb bu jeun bu neex bi mën nako def ciébu jeun waaw penda may bi lañuy defé ciébu jeun penda may bi lañ koy defé boutique bi bo ñëwé campement rek cheikh sofi kanité rek bo ñëwé dañ na fa fek bi nak moy sa way cheikh moy sa xarit taxarité ngi ni ak sa xaritu doom bi moy mbokk bi somme bu neex bu dijji bi nga xamne bo sombe rek def sa so wala sa mew rek day daldi neex kon nak ñu deglo lu ko indi mu ngi ni lewu fa ngi ni
dañ koy confirmer rek digeen ñi mom tay ma sha Allah luñu bokul du dem vraiment ñu ngi leen di jaajeufal mention spéciale ci digeen ñep ma ngi jité délégation Mamadou Faye maire de Ouroux directeur de Sudip Paul Urbain Diam Nyadio ak la Rose yépp jité won fi Fera ci señ taxaway bu mu taxawé ci dëkk bi dëkk fi wayé dëkk fi waye urul la dëkk urul gëngi néw ko bot fakk na ni moñ ci bokkon dañuy tok mu ne ñu gëngi néw moy nday urul dom la kon xar karamu nday dafa wara seen ci kanamam mo waral djégo yu fi def lepp djégo yu fi def yépp loolu lay wax buñ la joxé ndomba tank nga mëna def lo xamantene day jëriñ sa askan waro xaar ñu la koy wax mom tamit ñu ngi koy jaajeufal di suñu mag di suñu xarit délégation bi ma ngi and ak Ousmane Faye ñoo bokk and ci délégation bi suma jigen ngone jaw ak am satou ndaw honorable sax dafa am gant mom ci bopam dafa am gant amone tak demb xeyat tay am dej motax mu yebal ñu sophie Mamadou Faye mu ngi lay encourager ñu ngi lay ñaanal aussi sa taxaway sa lepp mu yebalon ñu jox ñu une enveloppe symbolique de 100,000 francs ne bu ñewé ñu dekk solo xo xeb nako torop bu ap yene mo ne ko mu ñew tok fi jakarlo ak yow ci sa bes bi vraiment ñu ngi lay jaajeufal di la ñaanal ngay suñu mag demb tay soga ñew fakk na ni li boole suñu kër ak seen kër yi benn la rawati na ñu bokk fañ bokkat ñëpp retrouver wu ci lo xamanteni li ñu ñor muy gengi neew mënu ñoo am lu ko ëpp mënu ñoo am lu ko gën kon nak yaa ngi ci ñu ngi la ci encourager di la féliciter surtout jigéen ñi man nak en personne produit gumay dem dina ci yobale dina ci jënd jëgu 2000 francs bo xamanteni ma ko defal sama bop ak lu melni dañ ci wara japp ñu ñëpp waaw mu jëm karam waaw jërë ngeen jëf di ñu ngi jéggul nak kaddu li ci dëng ci ñun la waye li ci jëf yalla suñu borom la ndaw nak modul maté waye Mamadou Faye bu téwalon bopom xeyna dina fi wax lu ëpp solo liñ ci wax vraiment ñu ngi contact ci bës bi 5e édition la yalla nañ ko téwé ay atay bu bari waaw vraiment ñu ngi ñaan ñep gëngi néw nak ñun mom limay wax sank mënu ñom lu ko upp mënu ñom lu ko gën merci beaucoup jere ngeen jëf ma sha Allah bi wa sahbihi wa sallama tasliman assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaaw biñu santé yalla julli ci yentibi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñuy wayjur di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamne moy kun fa yakun yalla nañu yalla may ñu yeggale suñu sago di ñaanal suñu wayjur yi laqku yalla yalla xarelen aljanna ci barki yentibi sallallahu alayhi wa sallam suñu wayjur yi fi desandi ak ñun yalla guddal sen fan bañ yobul len ñu siyar yentibi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbollem ku fi tew rawatina suñu yaay yi suñu sœur yi nga xamanteni ay gay ndey fakk teud lañu li rek moy wané né réew jigen moko yor sincèrement li modou kama don wax man mak jigen ñoo far tay mom dama koy fekk ci ci xamna yeen yena ko yor di nuyu suñu sœur Sofiatou Kanouté la Lyon jambaru fakk teud kenn ki nga xamanteni dara ñoro ko luddul développement wu geng neew ndax sincèrement parlant su ko neexone mu dem tok keureum ndax yalla suñu borom mi ngi koy defal sutura di nuyu frère am monsieur Kanouté di nuyu responsable bi nga xamne mo fi représenter wa diaspora bi di nuyu sama sœur sama xarit sama confidente ñu koy wax Fat Sar di nuyu tamit sama tonton sama xarit nit ku baax nit ku ñak ki ñaan vraiment di nuyu ñepp di nuyu yaakura bala ma sa ne xer donc limay wax nak lu ndaw la beureul damay wax ci cadre président Alpha Ousmane Sy mo délégation bi nga xamanteni mom la andal ci melni Ibrahima Seck
ak Fadel Diagne mi nga xamanteni moy doomu Maymuna ñu and ak mom ñoo représenter Maymuna ci bëssu Sophie Kalou Debi dila xamal né mom mo warono xew mais xena yalla dafa dogal mu am empêchement lolu motax ñu mu yabal ñu ñew tewal ko dila xamal né man nak yalla dogal na Sophie taxuma la min lool mais témoignage yi ñi def ci yow taxna ma ñëmel témoignage yi ñi def ci yow taxna ma ñëmel parce que man sama samba kanuta moy suma promotionnaire mom la jangano mom la xam di fédel li nga xamanteni mom la cheikh wax légui muy grand abdou xeyna ñu bëri xamuñu ko mais man xamna ko parce que dañ fugulando mu am lu rafet lu cheikh wax ci mom xeyna sal bi ñu bëri xamuñu ko nak ñu fugulando mu nekk kamma man ma nekk a say jamono ma xam ko bu baaxa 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 baax di rafetlu tam ci sen liguey bu sel bi man yaakar na ne li ñun ñepp buñ ci saxoon yaakar na ne ñi wéré di dootul bari parce que consommer local bi defé na amul morom li rafetna sel na te neexna itam kon sofi amuñu sa fay yalla mi nga xamanteni mo am sa fay yalla na yalla fay li ngay yotu yalla nako sunu borom defal di barakata rasulillah ñu dikkal fi ne ki nga xamanteni muy maymuna diallo ñepp xam nañ ko momit mu melni yow di def social ku ci nek xamna kan moy maymuna diallo di def social xam nga bayiwul jakkay bayiwul juma yi bayiwul école yi ba ci ñu febar ki taxaw ni legi legi ba ci lolu maymuna mu ngi ci def dolem kon moy mi ne momitam amuñu payam yalla mi am yalla lañ koy balé yalla mi am payam yalla nako yalla fay kon damay buguma guddal parce que nañ na amna yenen yité yu nit ñi wara doxé kon ñu ngi sant ñepp di gëreum mo la mako bëgg sama bop loolu yalla def ibrahim ma ngi ciara bax li nga doon wax ci manat bi lepp deug la amna ma ci xam ñi ngi ciara mbolam mepp di ñaan ci barke serigne bi ku fi téw rek yalla sama bop guddal sa fon man nak doon rappeur way amna nu ma mané wa salli ya ilahi wa jisi al abadan anna muhammadan al muhtar bil firdaus ya ilahi wa jisi al abadan anna muhammadan tam tu bi daflele azali al ya ilahi wa jisi al abadan anna muhammadan al-fadil khidam wa salliyan ya ilahi wa jisiyan abadan anna muhammadan kun daflele numakal ko wa barakal humu hami ummu aminatin ummu habibi wa ummul barwil ummu wa ummul tantu bi daflele wa barakal Ali wa jisiyan abadan anna muhammadan tantu bi daflele wa barakal humu di rafetlu ci journée bi tay nga xamné chaque année ni lay démé damay né sax bu reine bi dafa gëna la dawmé waaw légui ah sama téway fi man may représenter association humanitaire de Gengenew may ngeen ci fi ci souf ñu ñoo nek au sein de la diaspora di len xamal li bolé association humanitaire de Gengenew ak mouvement Gengenew sa kanam amna ñu ko xam ga mais
du téréwul ñu déllu ci tout rek du sori parce que ñun dañu tok en 2013 gis Sophie bi yëngatu ci social moy suñu rak mo gëna tout ci ñun na moy suñu chat alors à chaque fois su jog di def dara mu woñu nañu ah kay lay jappalé ma pour ñu dox def dara bir gëngé néw muy social a ñu xol def ko pendant 3 ans ak mom de 2013 à 2015 2016 ñu né donc ñun dañuy créer la station humanitaire de gëngé néw de la diaspora kon gis ngeen liko yëkëti alors lool motax ñun ñu am ci benen taxaway moy manam at bu jot su mouvement bi waré def 72 heures ñu nit ñu dajalé suñuy moyens de la diaspora récolter des matériaux yi dem ci hôpitaux yi dem ci école yi dem ci juma yi dem ci nit yi nga xamné ay seen loxo ci bu seen ginaaw ñu dajalé ko bolé ko ñew bolé ko mouvement jangé no ci kanam l'imam ñu tek ko fi jox wa dëkk bi té benen bi ñepp xamnañ né so joggé fi nga bayyi ndey bayyi mbokk bayyi dom dem en immigration dafa la nga dem jihad dañ do leen sax jox moy gëngi néw donc bép doomu gëngi néw bu nekk au sein de la diaspora gëngi no rek lay xalat su sañon suba mu tek fi tankam ba taxna ñun ñu gëna yok suñu engagement liggéey bi ngeen ni def ñun de wa diaspora de ñen ci gërem parce que pour wax len dara luddul araw bi ngeen jaay 1000 francs xam ñat ñu ko jëne fa ñun chassé bi 10 euros muy 6500 francs CFA donc pour wax len né li ngeen tambalé yag ngeen ci nek bëss bu né man bima ñëw légui depuis décembre légui chaque dimanche dina leen gis ngeen nek ci kon na continuer leen motax may invité jigéenu gëngé né wëm adhérer leen ci li du politique sociale la seen bop la parce que lu ngeen am yeen ko jëriñu donc adhérer leen ci jël leen seen carte de membre seen bop ngeen koy défal parce que su ngeen jaayé produit ngeen am au final yeen koy sédo kon nak adhérer leen ci mouvement bi comme niko cheikh waxé mu suggéré ko le conseil municipal bi tok fi boutique bobu fala boudé dañ koy taxawal té su taxawé ñu nit dañ ci def ci doxo kon nak di leen jajeufal di leen encourager jappanté leen nek leen ben pour que gëyno jëm kanam benen bi éviter leen les produits exportés yi jogé ci bitim réew té ngeen consommer local parce que bu leen dara xol leen tay nit ñu bari fi man amna ñu bari fi maleen mak mais su motax jakk la ñom on dirait que ñoma mak lu koy waral consommer yu bonne yi jumbo yi dolli yi wañ yi bay leen yoyu def leen comme suñu mam yi suñu yaay yi xorom lañ doon def ci lekk yi ak pobar be kané bi soble point bay leen yoyu mo andi jangoro yi yépp du leneen voilà kon nak duma guddal di leen jaajeufal yeen ñepp yalla ñu yalla defal jamm vive kengi new di jël nuyo bi diko tek ci loxo madame la maire di nuyu le préfet du département di nuyu sunu gouverneur région donc di nuyu autorité locale yépp di nuyu le président de l'association humanitaire de la diaspora donc di nuyu parrain en l'occurrence Alpha Ousmane Sy qui est un frère un ami di nuyu le DG Mamoudou Faye mang koy nuyu vraiment diko sante diko gëreum di nuyu madame la maire ci marénage buñ ko jox mom tamit ndax daf di yaay diko xam tane dañ ko wara sargal motax ñu boole ko ci marénage di nuyu sama mag Adja Maimouna Diallo
di wax ne mom tamit ku bax ne ci dëkk bi di def social ñepp xam nañ ko di nuyu représentant bu ci tok muy Omar Diallo ak son fils Fadel di nuyu mon frère xaar mo fi représenter Mansour Ndiaye mom tamit il fait partie vraiment des invités d'honneur di nuyu honorable député Ismaël Diallo il était là hier ñoo fi def participation bu am solo jënd ci produit yu lu bari yombu ko jënd tam ay engagement di nuyu sunu frère Bamba Cissé mom tam il fait partie des invités d'honneur le ministre Pam Malick Ndour di nuyu Tidiane Wad ak docteur Ibrahima Diallo Fatou nuyu na la bu baax waxal ma alfa ne ko sant na ko gërëm na ko fofu duma ci xoos bu baax donc Bakar yi yow tamit ak délégation bi nga andal ñëpp nuyu na leen ndax damay baña leen di jum sama frère Ela Cheikh Goumbala mu ngi ci ginnaw ak association taxaw sa askan and ak mon frère Ablaye Mbou ma ngi leen di nuyu di leen sargal taxaway bi rafet na sama sœur Mbène Mbaye mi ngi fi woon ci suba ak mouvement MDDJ mom tam nuyu na ko sant ko gërëm ko di wax ne nit bo limé rek mën nga djum mon frère Mansour Kane Kaolack la djogé mu nek ko xamné dama ko respecté lool estimé ko ci benn courriel bo xamné niveau régional lañ ko bokkon la xamanté ak mom mu nek un cadre mais bo ko gité do ko fop mu nek ku modeste bo xamné bi mu gisé ci limay yëngu mu na ma damay lay accompagner Kaolack la djogé ni dima orienté dima jox vraiment beaucoup de choses yo xamné à chaque fois ñu ko gissé du ci ngari Mansour merci beaucoup donc ma ngi nuyu le secrétaire général du mouvement Elhadj Malick da ñu non ci ginnaw di nuyu Mamadou Bass mon vice président donc ma ngi nuyu ñi top ci ñepp magay gey jukke nday nga leer tata Khadika ñu ci président bi ma ngi nuyu ñepp suma sañon ñi top ci salle bi ñepp lay tuddu parce que ku ci nek rek xeyna amna luma sekk ak yow lu wara tax ma tuddu la mais xeyna temps bi duñu ko may kon kuma tuddul nak na jéggal mais sama xol tuddu na ñu tonton cheikh merci beaucoup parce que yex na la wo dama toob ba ay 22 heures ma wo la ndax bo nekké ci organisation xel da fay fakk mais bayiwulo dara ma ngi nuyu la presse mention spéciale à vous parce que bo batay noppaliku wu len Mohamed Dakar la jogué ya Cheikh Sey ki la ya Pam Diaye ki la di beral nak nuyu sama frère Morgan ma sha Allah ki fi daanu leer leg bu nit ku baax sunu publicité bi mom moko def ne damay ñew parce que sey mbir dafa wara feus donc mo merci beaucoup di nuyu aussi l'animateur donc ma ngi nuyu ñepp Seigne Bar ko sop sop na la munuma la ñak tuddu ma ngi nuyu kilifa yi fi tew yépp commandant BMS aussi ma ngi nuyu donc di wax ne mouvement gengé néw té kanam tour bi rek wax na lépp parce que xeyna dama nek ndaw am luma yéne sama dëkk association jappalé sa askan lañu gëta taxawal ñu dem ba ci biir mu melni ci gënd ma gis gën ñu néw té kanam rek ma andi tek ay mag nak mën na wax né mouvement bi ma ci gënu tut bu ngeen xolé ñi fi tok ni bu dé am na ñuma ci mag bari wul dé ñu baax lool nak parce que mënon na am sama gis gis ñew ñu yaakal mako té ku nekk day simi mbugam dem fa nga fa dox ko ba mu jeex mais mouvement bi c'est pas un mouvement politique nako wa gëñu né comprendre dañuy dox ci développement dañuy dox ci social su ngeen xolé les parents les invités d'honneur ku nekk amna fu mu fa je l'ai fait exprès pour que les gens puissent comprendre docteur Ibrahima Diallo ma ngi jéggal il fait partie des invités d'honneur les braves dames qui sont là. Parce que les gens là, ils ont mis courage de dem di wut. Aw man dom ko dank han, salaire la am. Mais dana ko bokk ak ñom. Suma amé courage di dem di wut. C'est parce que le peuple bi ma leen di jox, ñom ñing ko téy di ko doxal. 2013 ba légui du tay. Mais à chaque fois buñu opposé ak ma am satisfaction lan moy sama satisfaction sante rek li ñuy def mi ngi am gëxantal ci askan man sante na yalla
soxlaw ma ci luy dem sama poche lépp na dellu ci askan bi. Ñoom ñii ba ñuy doog a door ba ñuy formé la première fois on avait formé plus de 70 femmes. Chaque dimanche ñu ngi liggéey. Des fois da ngay wax nit ñi ñu ne dañuy formé après duñ am suivi. Yaa ngi newee ca kanam loolu am fa. Heure bu ñu defee formation chaque dimanche ñoo ngi liggéey. Chaque dimanche femmes yaa ngi transformé. Bu ñu transformé ku nekk jël dem jaay. Bu ñu jaayee ñëwaat xaalis am xaalis bu ñuy def ci kees dañ koy financé waat seen biir. Bu tabaski jotee ñu jël ndimbalu tabaski joxe. Bu ñu ñëwee keneen ku ñuy jox ndimbal feneen. Donc tey man su ma gëmee jàpp rek parce que ñoom la. Ñoom ñoo ma woon ne yow li nga bëgg nii dinañ la si jàppale. Munuma tudd ñëpp na mais damay tudd Njaaye jël ngërëm gi teg ko ci loxoom maas ko ñëpp. Parce que loo gis ni rek il faut mu am koo xam ne da koo yor ñeneen ñi topp si ñu koy organiser. Ñuy nag ay mag gëm li ñuy def bëgg ko naaj bu tàng la ñuy quitté seen kër la ko door laaj leen bu ñu financé woon tey bu ne 2500 tey ñu ngi wàññi ay junni. Kon sant yàlla te dinañ ci toog bay wàññi ay million. Man dafa am lu ma gëm balaa may bàyyi ku ci nekk si ñoom da ngay am salaire te yàlla nañ ko yàlla defal. Parce que tey sama mag yëpp wa ma leen woowee dañ maa wuy si démb ñëw nañ tey ñëw nañ bàyyi seen yitte yëpp mënoon nañ wax ne dañoo am lu ñuy doxe mais safoo nit ki lii weesuwu ko. Kon yéen ñi fi toog ñëpp jàpp leen ne sant naa leen gërëm naa leen may invité ñëpp nag si gindi neew sa kanam. On a une vision te incha allah bu ñu yàlla mayee gudd fa nag wér dinañ ko atteindre. Man je suis très déterminée je suis engagée te xam naa li ma bëgg parce que dëkk développement moo ko yor. Booy def développement social mun si ñàkk à chaque fois su ngeen xoolee suñu activité santé day ñëw éducation day ñëw social bi day ñëw développement day ñëw lan moo nekk si àddina ba lu dul loolu loolu kese moo ci nekk loolu la ñu gëm moom mooy suñu satisfaction tant que nag nit ñi ñu ngi ci gis seen bopp rek man sama xool neex na leneen ñoo ru lu dul loolu parce que suñu yaay ñu jàpp moo tax Ibuja démb bi mu ñëwee ci formation bi dama jigéen ñi rek man dama ci bokk ñëw bokk ci formation dama kontaan waxee ma ne ko yow laa gëm parce que bunt yi tëjuluñ ko kenn pourquoi pas les hommes eau de javel góor mun nga ko defar dem jaay ko pourquoi pas céréales yi ak pâtisserie yi gis nga nit bul jombale sa bopp dara li nga gëm nga la si fekk te yéen ñi man xam ngeen ne ba ñu dooree ak tey sori nañu te dina gën a gëm kanam tur bi dina wuyu tur bi dina wuyu parce que lu ma gëm na te du ma bàyyi tant que amul geengeneew la ñu am moo nekk ci suñu xol way jur yi liggéey fi dem ñun ñu war a jël léngay continué ko te dañu ñaan yàlla balaa suñu doom di ñëw mu fekk ñun ñu transel leen terrain bi ba mu leer nañ. Kon nag maa ngi wax ne xëy na li ñu war a wax yëpp bari na mais dafa naaj yàlla mi am fay yàlla na ma leen yàlla fayal te tànk yéen a ngi jàpp lu ma am mu niir mu bëri dinaa ko indi ñu bokkoo ko. Kon maa ngi woo ñëpp ci lii na si ñëpp ñëw dugal seen loxo tous les leaders politiques ñu ñëpp ñëw jàpp ñu dugal si seen loxo parce que bu ñu ñëwee ngeen ñëw jël sa kanam bu demee si kanam ñëpp la demee si kanam parce que su boobaa autonomisation dina am di sunu konko nag invité naa si ñëpp invité naa si ñëpp. À chaque fois nag su ma waxee association humanitaire munuma wax te duma leen beral ngërëm heure bu may wax damay jéggalu sama famille nañ ma baal ak sonal naa leen sonal naa leen pourquoi xam nañ ne man yàlla daf ma natt social. Ñu ñoom ñëpp nag ñu xam loolu ñu fekk si mag des fois dama leen di wéñ seen loxo ba xam ne ñii sonn nañu mais lu ma bëgg ñu nekk lu ma bëgg ñu nekk kon yàlla na leen yàlla fay. Chaise roulante yi ñu fi joxe woon draps yi au niveau départemental yëpp ñoom la ñoo ko lijjant foofu yónnee ko lu ñuy def seen loxo mu ngi si biir seetaanu ñu benn yoon di gërëm ma mën. Parce que c'est un jeune qui n'a rien à perdre. Man lan laa ko mën a offrir dara mais ngor lañu àndee. Mama daf may nekkal fu ma nekkum. Des fois sax nit joxe leet pour man mu jël xaalisam def si
mama setul sama setanu ben yon sama defet il est là il est partout fep suma wara nek mama mu ngi fa fu nek yobuna ko mama mais sa buma soxla mu taxaw lumu don nek suma beugé mu bayyi lolou topuma limay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala moy yalna ma yalla jox mama luma lay tarele ci digg geñ neew parce que andu ngor la mu gëm li mu gëm parce que ma ngom dañoo bokk gis gis ñu bokk gis gis mëna and kon yaal nañ tok ba fekke lepp ma ngi sant di gërëm samay wajur parce que li yépp ñom la sen ñaan rek mo tax xéena ñu mënd li parce que wéeruñu ko fenn ma li ñi def ni wéeruñu ko fenn xudul li ñi am le peu de moyens qu'on a ñukoy indi diko jox sun askan tank nit ñi ñu ngi ci gis sen bop rek ñu santé ko borom bi kon ñu ngi leen di ñaanal ci teud yalla su sedd sen kaw yalla yalla yeesal yermandem ci ñoom bu wone paray bayiwuma kenn buguma fi nekk di ci fe ak tepp buñ fa nekk do pour dire que mouvement bi yamul juste a geng neew ñoo ngi fi señ magay mu ngi ni wa deng leer yaangi mel ci ginnaw wa passe ba diko ñum ci biir donc c'est à l'échelle départementale bayiwuñu kenn te geng neew ci kanam comme ni ñi waxé rek jaspara ñu ci bir mu ñu nexé né c'est international parce que fépp fu doomu geng néw nek dé woté dé fa gis ni action di woté di encourager di ñaan lo rek dafa nekk ci xol kon tonton cheikh ma ngi remercier ñepp ma ngi sante ñepp ma ngi gërëm ñepp di leen wax né tank suma gesto gis leen ngeen nekk ci li lu nekk dina leen ko fi indil kama am doomba tank ma ñak am doomba tank lu nekk dina leen ko fi indil amna yene bi amna xol bi yalla may wër bi bu mu mën ko mo tamit merci fof ay appui ñetti mosquée ak ben école parce que à chaque fois rek suñu def activité dina cibler xeyna barangu dajul souf buñu sañon buñu def dañuy def pour ñepp mais édition bu ñew rek buñu joxé ki ba ca top ni dox ka def donc ma ngi jéggalu bu baax ci cadre yi merci beaucoup.